boobu ñu ngi ko sampaloon benn prévision mais automatiquement ci saa si dafa buddi prévision bi direct ji di siit mu daw pour ñëw waajal. sama papa mooy nit ki ñu gënoon a ragal ci Diourbel doo fa def parce que voilà loolu moom lu naturel la gars yi armeel moom waxuñ ci dara. yàgg nga di ma seetaan di laajte kan mooy sëñ Fallou Italiano tey sëñ Fallou Italiano da lay expliquer histoire am dinaa ñëw ci samay maam lépp tey jël leen seen temps histoire bi nag dina ci am benn partie boo xamante ne partie émotionnelle lay doon c'est-à-dire dina am partie bu triste na ci am beneen partie boo xamante ne nag dinaa leen reetaanloo tuuti mu nekk ay anecdote yoo xamante ne ay njaaxum wala anecdote mën naa ko tuddee noonu mais nag jël leen seen temps pour comprendre dëgg-dëgg lu tax may def ay actualité lu tax may expliquer ay histoire yooyu noonu yëpp dinaa leen ko expliquer tey ci vidéo bi donc je vous le dis jëlal sa temps pour comprendre dëgg-dëgg kan mooy Sëñ Fallou Italiano man maa ngi tudd Sëñ Fallou Italiano ñi ngi ma tuddee Sëñ Fallou Mbacké mais nag directement Sëñ Fallou Mbacké directement lañ ma tuddee ci tur bi ñu ma tuddee Sëñ Fallou nag dafa am lu bari loo xamante ne da koo def ci man muy bi ma gën a nekk tout tànk bu ma parce que man maa ngi gane àdduna Diourbel njaareem kër gu mag ku ma romb bu ma nee noo tudd ma ne ko Sëñ Fallou rek damay gis benn respect boo xamante ne bu énorme lay doon mu jox ma ko léegi-léegi damay romb benn paa bi ne mu noo tudd ma ne ko Sëñ Fallou mu sumi mbaxanaam nuyu ma si jóot ma gën a nekk tout tànk mais loolu daf ma doon def benn dafa ma doon jox benn réaction boo xamante ne daawuma comprendre mais ma ci aussi gërëm sama ay wayjur ci tur bi nga xamante ne tànn nañ ko mu nekk tur bu rafet itamit ñu tuddee ma ko parce que léeg-léeg aussi dina am solo lool ñuy gërëm suñuy wayjur ci tur yi nga xamante ne tànn nañ ko tuddee ñu ko parce que bu ko neexoon mu tànn beneen tur boo xamante ne ba ma ko tuddee munta tere aussi ma doon li ma doon waaye fierté lay doon ci man ñu ne ma Sëriñ Fallou Mbacké lañ la tuddee loolu dafa neex ci xol je pense que ni ñi nga xamante ne yor nañ tur yu sell yooyu noonu yëpp donte ne aussi tur yëpp laa respecté nag parce que tur mën na def ci doomu aadama bi luy waral mu yor yenn comportement peut-être mu jub ci àdduna wala yeneen ak yeneen mais nag tur kese doyul donte ne itamit am na ci yeneen pratique yoo xamante ne mën na cee bokk mais tur seulement doyul. maa ngi jàngee alxuraanul karim Diourbel jàng naa alxuraanul karim jàng naa aussi nasaraan donte ne itamit bi may gën a nekk tuut tànk sama baay masta nangu benn yoon ma dugg école français daf na woon sama doom Sëñ Fallou laa ko tuddee Sëñ Fallou alxuraan lay jàng coow ne kur mu ne ak deewaay kenn du ma dugal école français ñu wax mu ne Sëñ Fallou du dugg école français sama doom nasaraan sama doom du jàng nasaraan coow li bari mais nag heureusement ñu xam nga léeg-léeg yenn paa yi bu nekkee ci koñ maanaam tàng lool na ci am beneen paa boo xamante ne mooy miin paa bi pour mun ko kii gars yi dem waxtaan du génn ba mu ne amul problème nañ ma yóbbu ma jàngi mais nag bi nga xamante ne yóbbu nañ ma jàngi ma jàng ba noppi léeg-léeg bu soxla numéro téléphone ma bindal ko wala léeg-léeg mu soxla bind lettre ma bindal ko wala mu soxla bind nangam ma bindal ko wala mu soxla liir ma liiral ko nànk-nànk bi mu demee ba xam ne lii am na njëriñ nag moo mujj sax di ma forcer ci njàng mi mais bi may soog a dugg di def école 6e 5e su ma xëyoon ne jàngiwuma école amul problème mais ma xëy ne jàngiwuma daara la ilaha illallah sañu ma ko école moom bi may soog a commencé xëy jàngiwuma école amul problème toogal ci kër gi amul problème mais jàngi daara bu bañ na ko ba montaram la doon yor bu dee 3 heures ngay jàngi 3 heures moins quart nga génn kër gi dem jàngi voilà mu amoon aussi benn ambition pour ma mën alxuraan mu amoon benn ambition aussi pour
ma xam lu bari ci sama diine mu amoon ambition aussi pour ma bëgg Sëñ Tuuba parce que dafa doon def loolu ci man pour ma bëgg Sëñ Tuuba lool parce que moom dafa bëggoon Sëriñ Tuuba dafa bokkoon ci paawu murit yi nga xamante ne dañoo amoon cofeel bu jéggi dayoo ci Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul tey naa leen fi nettali benn anecdote bu xaw a xoromu parce que moom Sëñ Moustapha Bassirou mooy sëriñam bi Sëñ Moustapha Bassirou génnee àdduna nag mooy paayu tàng yooyu nag benn maire yëg na Sëñ Moustapha Bassirou génn àdduna rek mu daw ca kër ga ne da koy wax ci sam papa. Imaginel paawu murit yu dëgër yooyu nga xamante ne dañoo gëm ba xàmmewuñ penkook sow nga ñëw jàkkaloog moom rek pour wax ko ne sa sëriñ dafa génn àdduna loolu normalement boo ko koy wax da ngaa war a jël élan parce que xamoo da lay mbëkk xamoo da lay song munoo comprendre lim lay def mais maire bi mu ñëwee ba yegge ko paa bi daf ko mbéj tël ko def mbéj commencé di jooy ba Sëñ Saaliw bi génnee àdduna aussi noonu la doon def maanaam dafa amoon cofeel ci Sëñ Tuubaa cofeel boo xamante ne bu jéggi dayoo la bi mu nekkee Gabon aussi Sëñ Tuubaa feeñu na ko moom moo ko nettali ndax dafa nekkoon Gabon si Sëñ Tuubaa daal dina ko da nga war a dellu Jurbel da nga war a dellu Sénégal sax la ko wax parce que daf ko ne dafa am benn mission boo xamante ne moo lay xaar boobu nag fekkoon na mu daggoon benn tool moom ko expliqué benn tool bu rëy boo xamante ne mi ngi fa doon bay ñam bi ak yeneen mais nag ci jamono ji ko Sëñ Tuubaa feeñoo ci jamono ji ñam bi ji ñoree benn la mais dafa wan ginnaaw lépp wax na sax ne am na ku ñëw ba ci moom ne ko jaay ma li nga xamante ne moom nga def mais daf ko ne comme que Sëñ Tuubaa moom woo waratuma fee toog di lijjanti ay jaay wala jënd wala nangam ak nangam jël leen lépp may naa leen ko damay dem ci li ma Sëñ Tuubaa woo bi mu ñëwee nag comprendre toon ban mission la ko Sëñ Tuubaa doon wax mais mission bi ko Sëñ Tuubaa doon wax mooy armeel yi nga xamante ne moom la Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul rëdd ak tànkam muy armeelu Jurbel mu nekk armeel yoo xamante ne ñu bari ci Cheikhu Sëñ Tuubaa yi foofu lañ leen denc su ma juumul ki njëkk a jébbalu ci Sëñ Tuubaa muy Sëñ Adama Gueye foofu lañ ko denc su ma juumee nag mën ngeen ma wax Sëriñ Mor Mbay Siise foofu lañ ko denc Sëriñ Njaase Siise way juróom foofu lañ ko denc yaayu Sëriñ Murtala foofu lañ ko denc mu nekk barab boo xamante ne ñu bari dañuy wax ne Sëñ Tuubaa ci boppam moo ko rëdd wax ne képp koo xamante ne jullee nañ la ci jàkkaam ji denc la ci barab bi rek bu fekkee ci suba nga àjjana ngay yendoo bu fekkee ngoon la àjjana ngay fanaanoo loolu bi ma koy dégg boobu maa ngi gën a nekk tout tànk voilà armée yooyu noonu lañ ko joxoon caabi yi mu ko doon garder yemutoon seulement ci di garder mais daf doon waajal ñi nga xamante ne ay way dawlu lañ sama papa mooy nit ki ñu gënoon a ragal ci Jurbel wax leen ko tey voilà loolu moom lu naturel la gars yi armeel moom waxuñ ci dara loolu lu naturel mais nag gars yi dañ ko voilà mi ngi ko yoroon ci lu toll ci fukki at ak juróom maanaam 15 ans la yoroon armeelu Jurbel mu def fa nag liggéey bu am solo mu def fa itamit liggéey bu rafet mu sonn fa itamit yàlla xam na ko. que li tax man ma am benn cofeel ci Ousmane Sonko je sais nañ laaj lu tax mu boole ci histoire bi li tax ma am cofeel ci Ousmane Sonko muy sacrifice yi nga xamante ne moom lay daj pour Sénégal sama papa dafa doon maanaam pour doomu aadama sama papa dafa doon daj sacrifice pour doomu aadama di sacrifier sax bakkanam pour doomu aadama pourquoi parce que dafa am bés mu feebar moom sama papa mi ngi feebar nekk hôpital clinique sax la nekk clinique maanaam hôpital pour ne pas exagérer am ku ñëw fekk ko fa ne ko dafa am gan gu ñu andi ci armée c'est-à-dire dafa am benn corps bu ñu fa andi boobu ñu ngi ko sampaloon benn prévision
mais automatiquement ci saa si dafa buddi perfusion bi deret ji di siit mu daw pour ñëw waajal. bu fekkee dafay naaj du ko teree dem, bu fekkee guddi la du ko teree dem, bu fekkee bëccëg la du ko teree dem, bu fekkee dafa feebar wala feebarul ak lu ko mënti dal ku ñëw ne ko am na liggéey bu lay xaar warut taxaw benn seconde, dafa war a bouger automatiquement pour dem liggéey bi nga xamante ni moom la Sëñ Tuubaa teg ci loxoom. moom gëm-gëm boobu la amoon. lii nag nekk ci benn ci sacrifice yi nga xamante ne def na ko fa sacrifice yi nga xamante ne def na ko. Je dis bien Ousmane Sonko parce que Sonko aussi il fait des sacrifices pour le Sénégal. loolu moo tax ma ne léegi-léegi aussi damay am benn cofeel boo xamante ne mën naa ne bu particulière la di ko jëmale ci moom. mu nekkoon sama xarit nag, bien sûr je vous le dis, sama xarit la woon. damay fàttaliku léegi-léegi dama doon wàcc école parce que su ma demaan jàngi daawul nangoo lekk, daawul nangoo añ, te bu xiifaan daf doon feebar, maanaam da doon am lu ko metti parce que mag la woon, parce que mag am na âge yooyu toll, am na ci yoo xamante ne doo ko di gone di mën a dékku doo ko mën a dékku. mais léegi-léegi dama doon wàcc école, yàlla xam na ko, su ma wàccee damay sentir que ne su ma ko xool damay sentir que ne il n'est pas bien, mais dafay préférer mettit boobu noonu di ko sonal muy muñ mettit bi que mu bañ a lekk ak man, parce que da doon bëgg seulement di bokk ak man bool. voilà mu nekk ay moment yoo xamante ne buñ mën a woon tey moment yooyu noonu na nga ko delloosi. je vous le dis, buñ ma laajoon lépp lu ma am dama koy joxe pour mën a dundaat moment yooyu noonu, parce que jàpp ma ne am na moment bu gën a neex sama àdduna wala ak lu ma mën a dundaat dans le futur amul moment buy gën a neex ne moment yi ma doon passé ak sama papa. te voilà léeg-léeg àdduna daf lay def yoo xamante ne da nga koy mën a tudde sax peut-être lu injuste parce que doo comprendre, mais nag àdduna xamul lu juste ak lu ñàkk juste. li nga xamante ne moom la xam rek mooy destin. kenn ku nekk sa destin faaw nga jaar ci fi nga xamante ne foofu lañ la tracé, moo xam mu neex la moo xam mu naqari la, dafa nekk yoon boo xamante ne mënoo ci dara, faaw nga jaar fi. mu nekkoon góor goo xamante ne itamit daf doon waajal fi nga xamante ne foofu la nekk, muy parce que ci barab boobu la nekkoon, barab bi ñu doon waajale, kon comprendre doon noonu na ne voilà affaire yi dina ñëw. bañ na ko ba su ma juumut 2 fukki at laataa muy génn àdduna wonoon na ñu bari bàmmeelam fi ñu ko denc tey, wax ñu bari ne su ma demee ba génn àdduna na ngeen ma denc ci màkkaan bii nii. won na ko ñu bari ba mu génnee àdduna sax am na benn am na ñu ko wonoon ñoo xamante ne dañoo demoon ba fàtte ko sax, parce que bi mu leen ko waxee ëpp na fukki at, ëpp na 2 fukki at, dañoo demoon ba fàtte sax li nga xamante ne waxoon na leen ko. da ngay gis ñoo xamante ne bi mu faatoo dañuy daw ñëw pour ñëw directement wax leen ne góor gi de, parce que am na ku mës a wax sax ne dafa mës a ñëw bi mu ñëwee mu won ko barabu papaam. waa ji bi mu ko wanee barab papaam, sama papa di ko toppatoo mais bi waa ji di ñibbi dafa yëkkati xaalis bu ko jox. sama papa ne ko jarul nga ma jox xaalis, ñëwal ma won la du ma dàqal xaalis. mu ne ko acca bismillah. mu topp ci ginnaawam ba mu andi ko fi nga xamante ne foofu lañ ko denc tey. mu ne ko makkaan bii nii bu fekkee ne dem naa ba génn àdduna, saa boo ñëwee ci armeer yi ñëw fi di ma ñaanal, ndax su ma génnee àdduna fii lañ may denc. ñaan bi nga may ñaanal moo may gënal foofu ne xaalis bi nga xamante ne moom nga may jox nii. waa jooju noonu bi nga xamante ne ñëw na ci makkaan boobu noonu ci la nettali anecdote boobu ak yeneen histoire yoo xamante ne tamit daanaka ba ci histoire Serigne Assane Salam Diourbel moom wax na ma ci histoire am lu baari nag ak foofu nga xamante ne foofu lañ ko denc. voilà
mi ngi génnoon àdduna nag le 15 janvier 2019 tey di le 16 janvier mu war a toll ci 5 ans su ma juumut 5 wala 6 ans je ne sais pas mooy bés bi mu fi jóge woon. je pense que ne ku yàgg di ma seetaan nag da ngay xam ne saa bu bés bi dellu see damay def benn vidéo boo xamante ne vidéo fàttaliku lay doon pour fàttaliko aussi que ne dama fier ci santam bi nga xamante ne moom lay wuyoo. dama fier aussi que ci li mu nekk sama papa. dama fier aussi ci bés yi ma dund ak moom mu nekk bés yu neex lool. dama fier aussi ci éducation bi nga xamante ne def na ko ci man. dama fier aussi ci cofeel bi nga xamante ne am na ko ci man du man sax amoon na ko parce que cofeelam ci man du mas a jeex jamais dans la vie voilà cofeelam ci man du mas a jeex. ñu bari ñu ngi may laaj Serigne Fall lu tax ngay nuyoo Njoko Yong Ngirop wala Mbaldo sama papa moomu doon nuyoo noonu su ma yeewaan noonu la ma daan nuyoo. lu tax may tàggoo a roog a feede nga Mbaldo parce que bu daan tëddi noonu la ma doon tàggoo te man dama jàpp ne su may def vidéo moom daf may seetaan loolu moo tax léegi-léegi su may def vidéo may bàyyi xel bu baax parce que léegi-léegi nag ay affaire xale jàpp moom may wax yoo xamante ne voilà parce que loolu moom mook âge bi ma am ñoo ànd voilà c'est la vie mais man dama jàpp ne su ma defee vidéo moom mi ngi koy seetaan je ne sais pas nu mu koy seetaanee je ne sais pas des choses que je peux expliquer mais dama ko jàpp parce que dama mos a dégg ci Serigne Sam Mbaye mu wax ne bu fekkee nit dafa génn àdduna lépp loo xamante ne def na ko rek lépp loo xamante ne doomam def na ko dañ koy won ci bàmmeel bi mu nekk bu fekkee lu baax la ñun ko xoolal sa doom moo def lii mu fier ci moom je ne sais pas ba xam fier na ci man nag mais man fier naa ci moom ak taxawaay bi mu amee woon ak liggéey bi mu amee woon voilà je sais aussi que ne mi ngi seetaan vidéo bi li ma koy wax rek mooy je suis fier de vous ou bien de toi si je me le permets si je peux me le permettre. voilà vidéo bi mënoon a gën a gudd nag mais nag voilà dama dugg ci kàmb goo xamante ne fu mu toll nii je ne sais même pas nu may tëjee vidéo bi mais je pense que ne peut-être di ngeen ma comprendre bëggoon naa nag vidéo bi gën a yaatu mais voilà bu ma continuer di wax rek te du ma sax mën a montage vidéo bi parce que bëgguma sax di def vidéo di jooy ou bien voilà faire ces trucs là pour mu xaw a nuru lu comédie wala lu ñu voilà non dama bëgg mu nekk lu naturel pour ñi nga xamante ne seen waajur dañ leen a woon ginnaaw aussi mu nekk benn vidéo boo xamante ne ñoo koy partagé ndoo anecdote yi may nettali bu fekkee ñi nga xamante ne am nañ chance di dund ak seen waajur ñu gën a profité parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi wax ne ki gën a ñàkk sens ci nit ñi mooy ki nga xamante ne mi ngi dund ak i waajuram ba ñu génn àdduna wala mi ngi dund ak ñaari waajuram ci kaw suuf ba ñu génn àdduna te amul àjjana ci ñoom kooku mooy ki gën a ñàkk sens kooku mooy ki gën a perte. di ñaanal aussi sama waajur bu jigéen mu gën fee yàgg je sais aussi que ne dina seetaan vidéo bi. voilà di leen remercier aussi yéen ñi may suivre tey amul actualité amul histoire je l'ai fait seulement pour di ko fàttaliku te incha allah fekk maa ngi koy mën saa bu bés bi ñëwee rek dinaa def benn vidéo pour fàttaliku ko vidéo bi nag dama koy def ci humour bi nga xamante ne foofu la ma fekk donte na aussi j'aimerais bien di ko def mu bañ a nekk lu triste wala lu xaw a voilà non mais nag voilà c'est comme ça merci beaucoup à vous di leen wax aussi bu leen fàtte benn yoon ci di ko sànni ay ñaan fii mu nekk suñu borom yërëm ko suñu borom jéggal ko ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam merci beaucoup à vous merci beaucoup aussi d'avoir partagé cette vidéo avec moi mais dinaa ñëwaat beneen vidéo boo xamante ne dinaa expliquer encore une fois ci sama bopp bañ a dugg ci anecdote am nag parce que mu duggee ci ay mbiram moom damay jaxasoo damay perte aussi sama fil
merci beaucoup à vous aussi ci partage yi ci aime yi merci beaucoup et je vous le dis aussi à la prochaine fois di leen wax nag bu leen ko fàtte benn yoon ci ay ñaan incha allahu taala wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu